auzu billahi min ashaytaan rajim bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel ci mboolem chaîne yi nga xam ne ñoo ànd ak kuréel liggéey ku tedd ki ñu ngi leen nuyu bu baax ci turu kuréel liggéey ku tedd ki ñu ñëwati nag ci liñ baaxoo def ci at mu jot mooy kuréel gi ku ne xam ne saa yoo xam ne gàmm ñëw na rek wala jubsi na da koy gàttandu di ko gàttandu ci ay xeeti waxtaan yoo xam ne nii day fàttaliwaat nit ñi dundug yenent bi wala sax dundug Sëñ Tuubaa ji boppam ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam comme thèmes yi ñuy jël yu si bëri dana am lëkkaloo ak dundug yenent bi sallallahu alayhi wasallam wala dundug sëñ mag bi ci loolu nag moo taxoon kuréel gi saa buñ jub see ci gàmm rek mu amal ay thèmes ànd kook ay borom xam-xam ren jii nag ñu war ko ubbee ci borom xam-xam boo xam ne nii jàpp naa ne jërëtut ñu koy présenté waaye man na xam mooy Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud yi nga xam ne jàngalekat la bindkat la waxtaankat la ñu ko mën a waxee noonu jamono ji kuréel gi nga xam ne mooy lëkkale wala mooy saytu mboolem lu aju ci njàngum Tuubaa mi ci école yi moo ko jiite thème bi nga xam ne tànn nañ ko nag ngir mu ñu ko waxtaanal dafa aju ci sunna ban wàccuwaay la am ci dunduk Sëriñ Tuubaa su ko defee dañ daal koy nuyu rek ak koy dalal moo mën a tàmbali waxtaan insha allah. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina istafa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëriñ Cheikh noo ngi lay delloo nuyoo di nuyu itam mboolem ñi ànd ak noonu ci jotaay bi ak fu ñu mën di nekk di ndokkeel ñëpp nag ci gàmmu gi nuy dëgmal di ñaan yàlla mu àggal ci ak jàmm di ko ñaan itam mu defal na ci jàppandal ba nu dundal ko ci anam nga mu gëne di ko ñaanit lañ ci séentu lanu ci séentu lépp mu defal na ko ci aw yiw waxtaan wi kon dafa jëm ci sunna wàccuwaay bu mu am ci sëñ bu mag bi Cheikhul Xadim radiallahu anhu wa arda sunna nin ko xamee rek mooy ci maanaam mi ñuy wax fii xam naa mooy defiinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defiinam lu ne nam ko daan defe maanaam mi gën a yaatu moom mooy dañ naan rek lépp lu ñu tuxaale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy waxam mbaa jëfam loola nag tolluwaay yi wuute na am na ci loolu mbirum boppam la rek ndax da koo def rek ci doon gim doon nit koo xam ne am na lu ko jubu ak lu ko jubuwut am na lu ko neex ak lu ko neexut ci doon gim doon nit rek waaye am na ci loolu nag dafa aju ci mbirum diine moom nga xam ne lu ñuy santaane la ci diine moo xam mu doon luñ santaane mu doon lu munta ñàkk wala mu doon luñ santaane loolu def ko moo gën waaye ku ko defut itam du tax mu yeyoo ci ay daan loolu lépp day dugg ci sunna bu dee ci mbirum diine nag nit ki lum ci def te dëppoowut ak sunna du baax balaa baax day dëppoo ak sunna mooy day dëppoo ak ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defe woon ni mu ko daan defe ak ni mu ko daan diglee sëñ bi nag buñ ko xoolee wàccuwaayu sunna mooy léppam rek ndax moom lim doon xamle mooy ñaar ñooy mbiram ñooy alalam alquran ak sunna wala xadis mooy sunna gis nañ fi muy waxee ne bi xidmatil kitaabi wal xadisi bi xidmatil kitaabi wal xadisi yathbutu laa bi dahabin mawrusi mooy kon ndonoom moom mooy liggéeyal alquran ak sunna am na fu muy wax ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab
laa jamu fiddatin wala jamu dahab mooy li ma ñor dëgg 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 yitteel ma mooy alquran ak sunna ak xam-xam waaye du alal kon léppam mooy sunna mu waxit ne sunna soosu lay yeesal danay wax yeesal danay wax leeral danay wax dundal yëpp dana ko jëfandikoo lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu foofu yeesal la jëfandikoo mooy kon yeesal sunnaam si am na fu muy waxee ne nadaafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu insha rabbi ubayyinu muy leeral kon danaay leeral sunnaam am na fu muy wax naan man nahjahu uhyi mooy dundal kon dana ko yeesal dana ko dundal dana ko leeral te lépp menn maanaa la rek ndax yeesal gi mooy yóbbaale yooyu yëpp da ko yeesal ci dundal ko leeral ko nit ñi itam yëpp ko yeesalee mu leeral ko nit ñi bañ xam dëgg-dëgg lan la kon léppam sunna la liggéeyal gi mu ko liggéeyal da caa jiite topp ko te kon moo jaar ci aw yoonam defee aw definam ci lépp lu muy def bayit wii ci Mawaahibu Naafi' te sëñ Basiir wax ne man nañ cee jële ni sëñ bi doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy salaatu sitta bi mataxi sitta taatihi batta maa tisaa'i tudd na ci salaa tudd ci matax tudd ci itisaa mooy ñaanal gum koy ñaanal ak tagg gum koy tagg ak roy gum koy roy sëñ Basiir na ñetti anam yooyu la sëñ bi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam roy googu nag mooy taqoo ak sunnaam waaw lu muy def mu defe ko nam ko daan defe loolu da cee sori ba waxuñ farata ji farata moom kenn waxaalewu ko ndax sunna farata it ci sunna la ndax farata nga defe ko ni ko yonent bi defe woon kon yaa ngi tënku ci sunnaam waaye sunna am na meneen maanaam mooy loo xam ne luñ santaane la te du farata loola sëñ bi da ko ci daan roy ak sax loo xam ne sax mën nañ ko jàppee lool mbirum boppam la rek li mu doon nit rek ci la ko doon tànne loola sax da ko ci daan roy kon moom da ko bëggoon roy ci lépp ni mu doon tarale ci sunna si nga xam ne àggul ci farata sax te mooy lu yonent bi daan def te àggul ci farata sax ni mu ci daan tarale sëñ Basiir dina koy nettali muy lu mel ne jëfandikoo ndeyjoor booy jël booy joxe yooyu yëpp nga jëfandikoo sa loxo ndeyjoor dafa bokk ci sunna mooy ci definu yonent bi loo xam ne àggul nag ci nekk farata waaye kon def gi moo gën sëñ Basiir nee na am na aw yoon dafa ma sa ñëw ci sëñ bi fekk am na ku ko yóbbante àddiya mu defoon ko ci jibaam ni mu waxee nag day mel ne xam naa xëy na poche bi daa féete nii nga xam ne nii mooy gën a yomb ngay dugal sa loxo càmmooñ jël ko noonu rek mooy gën a yomb waaye nee na bi mu ko defee ci kanam sëñ bi da koo gëdd daal loo xam ne mosu koo def mu dafa jaaxle sax moom te loolaa tax ne yow yaay def lii maanaam yow ni ngay yàggeeg man daal ak li nga kii yëpp yooyu jëfandikoo sa loxo càmmooñ te fekk da ko gënoon jub rek mu xamee ca kon ni mu xëree ci jëfandikoo topp sunna soo xam ne àggul ci nekk farat kon waxaale wuñ farata yi kenn waxaale wu ko dana ci nettali it di wax ne nit jox ko dara te waxut bismillah wala jëfandiku te waxut bismillah am na ku mu commencé wax ne ko loolu daal mook lekk medd laa yemale lekk medd nga xam ne kon lu rëy la ci moom te loolu àggut ci doon loo xam ne farata la waaye sunna la mooy luñ sopp la luñ bëgg la ndax yonent bi daana ko def
kon foofu la àggale woon roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci loo xam ne sax nekkul farata sax mu daan ci tarale noonu kon kenn waxaale wut li nga xam ne moom li nga xam ne farata la ci bayit woowu sëñ Basiiru waxoon muy di ko ñaanal moom la ñuy wax julli ci yonent bi te mooy ñaanal ko ak di ko tagg gi it bokkut ak sunuy tagg noonu sunu tagg mooy naan di woy sa baay di woy sa maam di woy sa yu mel noonu nga xam ne njëriñ li taxul mu demee noonu waaye tagg ko mooy xamle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wone fi mu féete nit ñi ak lim leen indil ci njariñ ak niñ ko war a jàppee ak niñ ko war a bëgguloo ko nit ñi bañ mën koo roy ndax dëgg-dëgg loola mooy njariñ li mooy roy guñ koy roy lii tax ñu mën koo roy nag mooy xam ko bëgg ko mën koo roy kon tagg gi loolu lay firi tagg gi lépp loolu la mooy di wone ay meloom di wone ak mbaaxam di wone fi mu féete nit ñi ngir nit ñi mën koo bëgg mën koo roy ci anam googu la ko doon tagge kon te loolu lépp day dugg ci ba tey liggéeyal sunnaam ndax lépp lu mu def moom yonent bi walla mu wax ko te muy luñ ko war a roye day dugg ci sunna kon leeral loola ba tey ci biir leeral sunna lay dugg ci biir dundal sunna lay dugg ci biir yeesal sunna ba tey lay dugg loolu kon mooy tax ci la ñuy xamee ne kon sëñ bi léppam tënku ci sunna la du wax rek waaye jëf la jëf da koo jëfe wax koo jëfe ko nu gis loolu moo tax ba ay am njàngale mépp itam foofu rek la ko jëme ci tënku ci sunna rek la ko jëme gis nga yoon wi ci boppam am na gouverneur général ay laaj yu mu ko laajoon yu aju ci yoon wi fu mu sosoo ñen ñoo ci bokk ñu ko yeesal ci béréb beeg yu mel noonu waaye bi mu koy laaj yoon wi moom li mu koy tontu mooy lislaam la koy tontu kon bi mu ko laajee ay reen yi ak fondement yi dana ko mooy al iman ak al islam ak al ihsaan mooy ñetti xaaji diine yi rek gis nga kon mooy wala ne kon aw yoonam mooy lislaam rek mooy sunna rek ndax ñetti xaaj yooyu moom la yonent bi jàngale ne ñooy xaaji diine ci xadis boobu nu xam jibril ñëwoon di laaj yonent bi lan mooy ngëm mu wax ko lan mooy jëf yiñ santaane mu wax ko nan lañuy rafetale mu wax ko yu noppee mën a leen jibril moo fi ñëwoon da leen doon bëgg a jàngal seen diine nga xam ne kon loolu mooy diine kon sëñ biñ ko laajee yoon wi loolu la wax yooyu la wax ne ñooy cosaan ñooy reeni yoon wi ñooy fondement yi yoon wi nga xam ne kon léppam sunna rek la doonut leneen wooteem bépp itam sunna rek la gis nga mi ngi wax ne yaakaara dem àjjana te jaaroo ko ci topp yàlla gu dëppoo ak ni ko yonent bi doon defe loola du yaakaar dëgg-dëgg waaye ak waru la rajaaw jannatin bila taati bi sunnatil maahi xururun yaati kon sunna te mooy kon di topp yàlla te dëppale ko ak def yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sunnaam loolu mooy ku def loola te yaakaar àjjana moom kooku yaakaar la waaye nag ku defut loola ba noppi naan day yaakaarut waaye daa woru mooy lam naan da koy yaakaar du ko gis ndax defut jaarut fuy tax mu gis ko kon lépp mooy rek ne mbiram mépp sunna la rek amut leen nam lu génn sunna nin ko waxee nag ci sunna ne am na ci loolu farata la
am na ci loolu àggul ci farata waaye day loo xam dañ koo sopp bu wolof day wax sunna moom maanaam moom lañ ci gën a xam te mooy maanaam mi nga xam ne bu dee ci fiq ci lañ koy jëfandikoo waaye loo xam ne sax àggut ci loola sax àggut ci doon luñ sopp sax waaye day lu yonente bi doon def rek nga xam ne ci nekk gi nekk nit ci la ko doon defe xëy na loolu sax da ko ci daan roy niñ ko xamee woon ci ku mel ne Seydina Abdullah ibnu Omar daan roy yonente bi ba ci yu mel noonu sax yi nga xam ne sax da ko defoon rek ci bëggu boppam rek ngir nekk gi nekk nit rek nit ku ne am na ca lu ko ci jubu moom mu am lu ko ci jubu waaye teewul da ko ci daan roy sëñ bi itam noonu la meloon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak col nga xam ne daan bari lu muy sol lu weex foofu lay dugg ci waxiin lu bari bu waxee baamu ko ñaari yoon ñetti yoon loolu lépp mu ngi dugg ci sunna si nga xam ne àggut sax ci doon luñ sopp waaye nag bëggum ko bëgg ba tax léppam mu di ko ca roy la doon farata waxaale wuñ ko liñ sopp waaye nañ fi mu ko àggoon ba taxawaay boobu moom ak sëñ Basiiru ba mu bëggee jëfandikoo loxo càmmooñam waaye li nga xam ne àggut ca yooye sax moom it gis nga da ko ci daan roy ngir bëgg ko roy ci lépp rek ku mel noonu kon mooy wane kon léppam génnut sunna daraam génnut sunna léppam ci sunna la rek te mooy tënku ci defiinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu daal foog naa ne mënees na ko jàpp ci wàccuwaay bi nga xam ne sunna am na ko ci sëñ bi. ok ñu ngi santaat bu baax sëñ Cheikhouna ci waxtaan wi yu am solo yi te mu nekkoon sunna ban wàccuwaay la am ci dunduk sëñ bi wala ci Sëñ Tuubaa bu ma la njëkkee na ci xam ne lan mooy sunna wax ne sunna xëy na suñ ko doon wax mais naa wax na mooy jëf yi nu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy maanaam bi nga xam ne moo gën a gàtt waaye maanaam bi nga xam ne moo gën a yaatu mais saa wax na mooy ay jëfam ak ay waxam ak loo xam da ko saxal sunna soos nag am na ci loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu jagle woon boppam la am na ci loo xam nag xëy na mu ngi ñëpp ko bokkoon nga xam ne li mu jagleel boppam ni mu ko waxee mën naa am lu ko ca neex wala lu ko ca naqari wala yu mel noonu te mu mel ne nag wax na ci biir waxtaan ne nit ñi seeni jëf bu dëppoowut ak sunna rek mooy saa wax ne jëf jooju du nekk jëf ju baax konoon war na ci ab jullit lépp lu muy def mu dëppoog ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee ba daan waxee ba daan jëfee bu ñëwee ci sunna nag ak sëñ bi dañuy gis ne sëñ bi moom ñaar la amoon liggéeyam ñaar la woon mooy alxuraan ak sunna alxuraan nag lam ci liggéey moom xam nañ ko bu dee ci sunna nag moom day mel ne am na ci ay taxawaay yu bëri bëri yeesal dana wax léeg-léeg dana ñëw di ko yeesal baa mu ñëw di ko dundal baa ñëw di ko leeral waaye lépp nee na day ajuwaat ci ak yeesal rek kon indi ci ay mawaqif wala ay bayt yu bëree bëri yi tegte ne sëñ bi ci boppam ku daan dundal sunna la ci ay bindam loolu xam nañ ko bu dee ci ay jëfam nag àgg na ci ba ci sunna yi nga xamee ne sax xëy na nekkut sunna yoo xam ne luñ su man lu diis la mooy sunna yu xaw a yow rek dañuy gis ne sëñ bi ci boppam da koy dund rawat na sunna yi nga xamee ne daanaka dafa àggut ci farata waaye ëpp na tamit sunna bu njëkk bi dañuy gis ne ba tey tamit moom sëñ bi da ko daan royee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ci ay misaal yu bëree bëri yoo xam ne day wane ne sëñ bi ci boppam topp na dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba lépp loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko mu roy ko ci nga xam ne àgg na ci ba ci yëmut ci moom sëñ bi waaye ñi ko wër sax day bëgg ci sunna soosu ci boppam ñu koy sàmmale nett na ci diggante ak sëñ Mahmoud Bachir waaye ni mu ko indee ci bayit bi nga xam ne mooy Mawaahibu di wane ne sëñ bi ñett maanaam dund mu diggante Yonent bi sallallahu ñett la woon mooy di ko ñaanal ak di ko tagg ak di roy googu nag day mel ne moom ci boppam tamit bëggoon na tamit ñu roy ko ci ba tax na mag ñu bari gis nañ ne ñi ko xamoon dëgg-dëgg ay nitu sunni lañu woon
te loolu li koy firnde nag mooy yoonu murit nga xam ne ci yoonu sunna la ko tabaxee ni ma waxee ne keno yi biñ koy laaj yoonu murit daa wax ne keno yi mooy iman islam ihsan te loolu mooy diine rek suñ ko boolee yaakaar naa tagg gi mu naan tagg yonent sallam donc ak ma insisté ci ne tagg gi rek du wax ne mooy Abdullahi mooy baayam Amina mooy yaayam Abdul Mutalib mooy maamam wala Quraysh la bokk Quraysh ñu ngi bokk ci Adnaan waaye nag tagg gi taggu xamle la xamle jikko yi melokaan yi ba nit ñi mën koo roy te roy googu ñu koy roy rek dund sunna la mooy xamle gi mu koy xamle ne dund ak sunna la ci gàttal mu mel ne loolu lépp day xaw a dëppoo nag yaakaar naa su mu jumul téere bi nga xamee ne Ahmad al Hasan defoon na ko ci dunu sëñ bi tudde ko maam alxayba albahariya bu sëñ bi am naa gànnaar la wax ci ne am na ci maamam ma sañ ko laaj ne ko ban karaama ba nga gis ne mooy bi ëpp solo ci dundu sëñ bi mu ne karaama gi mu gis ne mooy gi ëpp solo ci dundu sëñ bi mooy taxoo gi mu taxoo woon sunna moom sëñ bi ci waxam ak ci jëfam kon loolu day wane kon karaama gu mag la ci moom kon ñi ngi santaat bu baax suñu seexu naa di ñaan suñ borom gën la fee bàyyi ci wér ak ci kàttan ak ci fanu gudd lool ba naa li nga am ci liggéeyal ko lislaam rawat na yoonu murit yàlla na suñu borom yëpp sottil ko parce que Sëñ Tuubaa kon ñi ngi sant bu baax mbokk yi nga xam ñooñu bàyyi xel ci turu kuréel liggéey ko tedd gi di xam ne jotaay yi li tax ñu koy def rek lenn la mooy dàkku bëggug sëñ bi ndax sëñ bi gàmm sax na ci ay nettali yu bëree bëri ci ne daan na ko defal boppam moo xam ci ñi nekkoon ak moom nett nañ ko ku mel ne sëñ Bachiru ku mel ne sëñ moom ñoom Dagana waaye moom ci jëm boppam sax nettali na moom dund la gàmm ahyaytu mawlida nabi min asasi kon loolu day wane ne wàcc waay bi nga xam gàmm am na ko ngir dàkku bëgg ko sëñ bi woon nag tax na ñun kuréel gi saa bu weeru gàmm jotee yaakaar naa su ma jumoon ren bi mooy juróom-ñaareelu at bi ñuy def ay waxtaan ngir nit ñi mëntee nafaraat dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaree ko ci njàngaleem Sëñ Tuubaa loolu tamit day am solo ndax li ñu doon waxtaan lépp ci nii Sëñ Tuubaa fonk sunna lenn kese moo ñu tax a jóg mooy nit ñi nañ fonk sunna te xam ne ki ñuy roy muy suñu sëriñ ci suñu yaakaar ci loolu rek la nekkoon kon ñu ngi leen santaat bu baax di leen gërëm di wax ne wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu